xam nga damaa sikk damaa xulloo woon ak Karala te naka de Karala yëgul ni dañoo xulloo dama xulloo woon ak Karala këram laa doon jouer théâtre mu bëri tiitar bu ñëwee di def ay yëf ma classé ko loolu laa leen di nettali ngeen ree ba saw nakate Karala xamul ni dañoo xulloo daal moom daal mu gis ma rek di ma fóon di ma kott Mame Ndiaye te dama xulloo woon ak moom maa sikk ay man maa sikk dama sikk de mais moo ma tooñoon tàppate leen ma nettali leen sama diggante Karala dañoo xulloo woon de maa ko xut ci internet bi Ndeye Ndiaye kees moo ma jëloon théâtre kër Karala daal bu ñëw boo ñëwee muy def ay yëf dina def ay yëf di ma def ay yëf barki Seydina Muhammad ma ñëwee ci kër ga nuyu ko fas sama kanam classé ko ndekete moom xam naa ne yëgul ni sax dama xam nga moo tax gis nga nit di nga xulloog moom te du ko yëg looloo ma daloon sama diggante Karala daal mu gis ma démb rek Mame Ndiaye daw kaf ak man reetaan nag man Viviane di ma way mu ñëw jàpp sama loxo man si erreur rek laa dëkk ñu mu bëri dama xuloo ñoom yëguñu sax dama xuloo man dama mën a defante man damay xuloo yow te yow doo ko xam ba pare su may seetaan sa TikTok su ma rombee ba gis ne dama lay ciipatu ba pare man su ma xuloo weeg yow ba ci biir téléphone sax damay xuloo ak yow te du ngeen ko bàyyi xel barki Seydina Muhammad ma xuloo Karala suñuy wax Karala ay waxam duma ci wax du may direct du ma tudd Karala sama yoon nekkul ci Karala lu ñu wax ma ne sama yoon newul ci Karala yaa ngi dégg moom xam naa ne yëgul ni sax dama koo bàyyi man dama ko bàyyi woon de bu ma toogee fu ñuy waxee Karala ma ne leen bàyyi leen ma kooku fa bëri tiitar ndakate noonu la mel taat buy tàkk kay sama maam yàlla na yàlla yërëm ko te xaree ko àjjanay firdawsi waaye sama maam li ma wax lépp naan ma taat buy tàkk kenn mënu koo solal tubay ndakate sama maam waxam yii bu deewee laa ko yëg naan taat buy ni la ma daan wayal taat buy tàkk kenn mënu koo solal tubay taat buy tàkk nee na man maay taat buy tàkk ku ne laay joteel moo tax yéen sénégalais yi da ngeen maa war a comprendre man nii laa mel depuis xale dama bëgg xulloo ba pare damaa mën a xulloo bëgg xulloo waaye duma jàpp man bu ma doon jàpp damay rey nit mais dama mën a xulloo mën a defante mais duma jàpp xulloo mais su ma xulloo ak yow moom bu may seetaan TikTok ba gis la dama lay faxas ma lay faxas boo amee compte bu lay dugal 5 minutes ma bloqué compte bam noonu laay xulloo dama mën a xulloo Karala ñu fay ma xaalis nag ñu fay ma xaalis bu bari ma fay jouer théâtre maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye ñu ngi war a eggari sax série bi maa ngi ñoom Ndeye Ndiaye Thiès sama xarit la moom dafa maa bëgg ñuy jouer théâtre bi ñuy jouer théâtre léegi mosu faa fekk Karala mi ngi fi Paris léegi Ndeye Ndiaye ne ma kii ci photo bi ak kii ah boobu moo Doro Gueye ñu ngi leen def photo foofu ñu ne kii moom xaw ma lan fi ñuy jouer théâtre kii mooy jëkkër ji booba xamuma leen sax man xamuma kenn léegi nag Karala mosuma ko faa fekk benn jour ma ñëw fekk ko fa mu nuyu ma Mame Ndiaye ça va comment tu vas ça va très bien ça va ma ne ko ça va mu daal di may nuyu ñu am sa ëllëg sa ma ñëw fekk ko fa mu dikkale Karala dikkale ma ñëw di ko nuyu mu ne ma ça va kii nii lay nuyoo nii sa ëllëg sa ma fekkaat ko mu ne ça va ma ne ça va ma ñëw ci ëllëg sa romb ko fi Ndeye Ndiaye kees ñëw woo ma ne ma Mame Ndiaye ma ne ko ah mu ne ma tey nuyu woo Karala ñu ngi si biir néeg ba lu ko ma ne ko nuyu ma ko Ndeye Ndiaye ne ma ah yow mën ngaa ñëw kër jàmbur waaw bii la faat ne jëndal bii nee ko mu indi ko fii ñu daggee ko fii laay mën na ko bañ a dagg ma ne ko waa Ndeye Ndiaye kees daan ne ma waaye yow Mame Ndiaye sax boo yow neex nga de ma ne ko lu tax nga ne ma damaa neex mu ne ma yow nga ñëw kër jàmbur kii moom kër gi moom itam pour xaw ma seen kii bi nu mu tudd nga ñëw ni doo ko nuyu ah loolu moom bu ko def wax fa dëgg yàlla man Ndeye Ndiaye moom ma fi dara dañ maa jël comme ni ñu la jëlee
waaye boo ñëwee dee ko nuyu dégg nga ma ne ko Ndeye Ndiaye mu ne ma ne ko kii dafa soof bari tiitar fa mel ni moo gën nit ñi bu leen rombee du leen nii Ndeye Ndiaye ne ma nit ku baax la kii ak a baax Ndeye Ndiaye Thiès daal ne ma kii nit ku baax la kii ak a baax pour ngeen wan ni man fu ma dem rek man de man fu ma dem rek jaay ma Seex Rafa Maam Ndiaye ci loo ne ma tàppanteeg yow man noonu laa dof laa man dama bëgg ambiance léegi Karala daa am nag ñetti xale jigéen yu muy àndal ñetti xale jigéen bu ñu rombee dañ may biiju ndax seen patron ma classe yi ma jël leen ñun ñëpp dank ba ñu ron ma sànni leen ne le su ma ñëwee ci kër gi dama naan Karala ça va mu ne ça va Maam Ndiaye ma def sama yoon duma fan naan ndox indi sama glacière indi sama lépp lu ma soxla duma leen laalal dara ba pare di fa jouer théâtre xam ngay ni sikk mënta weesu lool pour te dire pour sénégalais yi xam ni man àdduna maa ci gën a sikk maa dàq xulloo ci àdduna mën naa tongoog yow mais duma jàpp mer damaa baax te loo am dama la koy yéene te mais nag bu ma xullooweeg yow nga am dara lu la naqari non feebar naa damay waxtu rek ma naan non waruñu ko def lii wala kenn def la dara wala ngay xulloo wala dara non damay jël histoire bi noonu laa mel man noonu laa mel dama naan mais waroo leen ko def nii sama nit moom dama koo mën wax ko dëgg yàlla mais man su ma xulloo weeg yow non dër bi la ak sala Karala laa leen di nettali de saa bu ma demee këram léeg-léeg ma fekk fa fi ñuy jeeteeta léeg-léeg duma ko fekk mais kàppoo la kaay nag maa génnee wax kàppoo la barki Seydina Muhammad boo demee ngay fekk ñëpp wër ko tubaarkàlla te ñoom ñëpp da leen di taral nit ku baax la barki Seydina Muhammad man donc damay apprécier doomu aadama même bu ma la mënta accepter mënuma jote yow dama lay waxal loo xam ne moo nekk si yow boo ñëwee foofu li muy rëy rëy dangay lekk dangay naan dalay jox boisson dangay nekk si bonne condition donc loolu moom wax fa dëgg yàlla mais man moom mënatuma ko woon supporter ndax man donc laa ñëw na nuyu ma def ma ay yëf moo ma def ay yëf de moo ma def Karala moo ma def ay yëf barki Seydina Muhammad mooy noonu muy def noonu muy wayee la ka daay naka daay man di jaabante di def noonu la lay nuyoo ça va naan la ka daay naka daay man ni muy def noonu ni muy def buy anniversaire naka daay ba pare xam lan moo ne su ma rombee ci Karala rek fu muy anniversaire lee rek na la ka daay man ma ne ko ma faxasaat su ma rombaatee la ka daay man ma faxasaat yaa ngi dégg noonu muy waaye la ka daay man nan la Karala di nuyoo noonu la mel de noonu la mel gis nga noonu muy def démb naan Karava la sorcière noonu la mel billaahi wallaahi wal kitaabi mais dafa gentil yaa ngi dégg mais bëggul ku ko mere man donc nekk naa ak moom mais Karala bëggul ku ko mere su ma ko rombee day énervé wu mais mënumaa dàq ndax il faut ma eggali théâtre bi fay na ma ba pare mënuma dàq Karala Ndeye Ndiaye woomat ne ma kaay Maam Ndiaye ñëwal tey dañuy ma ne ko mënumaa ñëw Maam Ndiaye dangaa lekk papa jàmm ma ne ko man mënumaa ñëw dama jàpp Ndeye Ndiaye naan Maam Ndiaye sërëx ma ngir yàlla Ndeye Ndiaye Thiès barke Seydina ma xam moo tax nit ni nga mel ci sa róor doo mel noonu Ndeye Ndiaye Thiès soo nee soo waxee rek mu ne déedéet bul wax loolu Maam Ndiaye bul wax loolu kii dafa baax ma ne ko kii man li muy jaay laa koy laay jënd yéen la koy jaay waaye man duma ko jaay xam nga man gaynde la maanaam li muy jaay yéen la koy jaay gis nga lii mu ma fay soo moytu dama leen koy delloo ba pare dem toogi man dara sapu ma Ndeye Ndiaye ne ma kii dafa baax ni ngeen a xamantewul te xam naa miinante woo leen te xam naa li nga nekk ci internet bi moo tax mu xaw a ragal en affaire yooyu wax expliqué ni ma yeggalil kii dafa baax amul benn problème sama patron la man lu ne la may defal moo ma yóbbu xaw ma Paris yóbbu na ma fii yóbbu ma ne ko fu mu la mënti yóbbu sama yoon nekku ci mais man l'essentiel na ma respecté ko lii laa jotee Karala man nag ma téye histoire bi su ma rombee Karala di ko xellu ma ko rombee Snap xellu ko su ma ko rombee TikTok xellu Karala dama xulloo moom yëgu ko ma deseeg moom xewu Viviane ba Karala daw kott ma ne man sama xel kii dama xulloo moom Karala daw ci xewu Viviane ba Sidi Ndour ci xew ma kott ma daal di may akolaat xaw ma dangaa létt xaw ma loo def nii xam nga ni danga war a sottin suba ci ëmmari xaar toogal foofu xaar ñoom jale ak kumba ñu ñëw nga àndal ñu waaw lan laay def. naa ko woo toogal foofu
yaa ngi dégg yow daal ñu tase si xew Viviane mu daw kot ma ñëw daal ne fuu man de Clara mi dama xulloog moom waaye fekk na ma ci xew Viviane bi kot ma Mame Ndiaye ça va bien yaay si jàmm ça va fuu ne ma ma ne ko mu ne ma waa Mame Ndiaye yow kii mën ngaa xulloog moom te moom du ko yëg am na ñoo xam ne dangay xulloog ñoom te ñoom du ko yëg danga bëri histoire wax naa la nga teey ma ne ko waaye kii mu ne ma ma ne ko dafay tiit dafa ma tuutal man bëgguma ku ma tuutal man boo ma tuutalee rek ma bàyyi la non man bëgguma ku ma tuutal soo ñëwee këram mu lay def ay yëf di la wan ni fii 5 mois te nit ñi ñëw fekk si la non loolu bëgguma ko fu ne ma Mame Ndiaye dalal gëj naa gis Clara ba démb Clara gis ma rek ñëw kott ma Mame Ndiaye comment tu vas ça va très bien ma xam ne kii nii la mel nit ni mu mel mënoo koo dindi ci moom Viviane di ma way Clara ñëw jàpp sama loxo yóbbu ma ci Viviane di ma tàcc pour ma fecc nit ku baax la daal wax fa dëgg yàlla xëy na man maa amul woon kii bu baax esprit bu baax waaye moom ba pare ak xaritam ba ñëw na sax nuyu ma xaritam yooyu noonu doon na ba pare xaritam yi ñoo ko doon ruux xaritam yi bu ma rombee tamit di ma def yi ay sew ci kër ga di ma wan ne plein patron ngay tong wax xaritam bi tamit dem ñëw ne Mame Ndiaye ça va comment tu vas ma ne ko xam nga ñoom nee nañ ay tubaab lañ ça va comment tu vas mais nit ku baax la franchement nit ku baax la man nag lii laa jote woon ak yow xam naa sax nag yëgoo ko waaye ndax man musuma ko wax kenn musuma ko internet bi musuma ko nettali waaye tey nettali naa ko waaw man lu yàgg samay wax du guddee àll samay wax moom du fanaan àll mën naa guddee waaye du fanaan lii moo taxoon ma xulloog yow su ma toogee ci fenn ñu ne Clara ma jug dem suñ ne Clara duma wax say wax parce que ku ma wax dama naan la bàyyil ma kooku daa foog ni moo gën nit ñi lii laa doon wax de wax fa dëgg yàlla nag man moom aw ma ak yéen nëbboo lii moom laa doon wax sama diggante Clara dañoo xulloo woon waaye ndekete moom yëgul xulloo bi man maa yëgoon xulloo bi su ma ko rombee di ko xel su ma ko rombee muy def laka ni muy doxee ci laka daay ma noonu lay nuyoo nit ñi noonu la mel naturellement noonu la mel de noonu la mel laka daay nan boobu nu mu leen di nuy rombee naan laka daay man noonu la mel mais premier jour bi ñu njëkk gisee moom tu es gentil daf maa fekk di ma nuyu sa